am na ñoo xam ne sax ñoom dañoo jàpp ne suñu réew yi ngir nga tekk fi lu jafe-jafe la wala ngir nga am fi yenn alal yi wala ngir nga dund bi nga xam ni mooy dund bi méngoog li nga bëgg lu jafe-jafe la loolu daanaka du fii kese sax ba ci réew yi nekk bitim réew am ñoo xam dañoo jàpp ne sax tekki fi lu jafe la waaye dem bitim réew tekki fa lu yomb la te day mel nga ni 1 + 1 = 2 te mu ne am na ak wuute lu ci bari yenn saa yi nga liggéey ba mu andi coono ci sa bopp nga liggéey maanaam nga nekk ci milieu professionnel wala nga am yenn liggéey yi nga xam ne day njatt sa bopp andi la yenn jafe-jafe ci wàllum xalaat doo mën a concentré wu lu ci bari ba day jafe ca yow sax nga mën a tëdd nelaw dallu balaa ngay nelaw sax daanaka di nga toog daanaka lu mat fanweeri simili ngir nga mën a nelaw ndax sa xel dalul ndax coono yi nga xam da nga koo dajale sa bopp loolu nag defe naa xam naa li nga faral dul def li ñuy wax teelu wala méditation ci français bokk na ci li tax daanaka ngay am dëkk di am jafe-jafe bu mel noonu wala di dund boo xam ni daanaka sa bopp day jaxasoo ba yow foo tollu da ngay gaaw a mer wala lu tuuti rek mën na laa tiitloo wala mën na laa merloo wala mën na laa jànnaxeloo loolu nag dafa fekk ne sa xel moo teeyul maanaam ndox bi nekk sa xel yow saa waay moo dalul te moo teeyul wala sax yow sa xel mi yenn saa day mbalax faaw nga dugal ci benn harmonie boo xam ne dina ko mën a dalal dina ko mën a teeyal ba nga mën a dund boo xam ni wala di mën a saf xel di doxin woo xam ni dina mën a dal loolu nag mooy teelu te luñ bëgg waxtaan ak yéen ci vidéo bi ci waxtaan bii nii ca fa mu tàmbalee ba fa mu yem jàpp nañ ne dina amal solo yow mii di ko seetaan waaye ñu bari nga xam ne mën nga leen ko yónnee ñu mën koo teewlu ñoom itam dina ñëw ci yéen ci lan mooy njëriñu teelu boobu leen di wax di méditation nga xam ne lu jafe-jafe la ñi koy dégg yenn saa suñu njéeméer yi maanaam suñu place publique wala suñu penc bi ñu koy waxtaan ni fii ci Afrique wala fii Sénégal te moo ne lu am solo loo xam ne ñu ngi koy def bitim réew te moo ne ay nit ñi ngi koy def fii ci Sénégal wala fii ci Afrique te ñi bariwul luñ koy fësal dina leen wax lu njëriñam waaye dina leen wax itam na lañ koy defee waaye dina leen wax yan xeetu teelu maam maanaam méditation waaye dina leen wax itam ubbi sa ñetteelu bët maanaam ouvrir 3e œil di gaa di faral di daafantaloo waaye dina ñëm ci bari njeexte yi nga xam ne yow mi nga xam ne am nga mélanine te ñu yaa koy wax suñuy waxtaan ban njeexeel la mën a am ci yow waaye ki nga xam ne sax daanaka yooyu sawari ci bu baax a baax ban njeexeel la mën a am ci nit ki ci boppam ak nit ku mënti doon ndax sax teelu ndax ñëpp ko war a def loolu nag ngir nga xam dara faaw nga teelu vidéo ba mu jeex mbokk mi teelu nag lan moo mën a doon ay njëriñam bari na lool daanaka ci biir yaramu nit ki waaye li ci ëpp solo ci xelu nit ki tax daanaka nit ki li ko lëkkale xelam wala yaram wi daanaka fépp lëkkaloo bu fenn amee jafe-jafe ci yaram bi moo xam ci baaraam la wala moo xam ci fu mu mënti doon daanaka day àgg ba ci xel mi ndax xibaar yi nga xam day yëg ba ci xel mi information yi nga xam ni day jóge ci foofu métit ba am yëgg ba ci xel mi lëkkaloo boobu nag am ci yaramu nit ki daanaka nit ki lépp lu mënti def loo xam ni ngir baaxal wala beesal xelam la day am ak njeexitam ci yaramam ci wérug yaramam ni muy dundee ni muy xalaatee ni muy jëfee ni muy jëflanteeg nit ñi ak ni muy nekkee ci penc mi ak ñoom seen waaye njëriñ li mën a am di teelu boobu nag mooy nit ki dina mën a wàññi stress bi nga xam ne am na ci boppam dina mën a tax nit ki information wala xibaar yi nga xam ne bari na lu muy ñëw ci xelam daanaka bu fekkee da ngay jàng li nga xam da nga koy accumuler da nga koy boole fii dundat ak suuf boole fii yenn xam-xamu biddéew yi boole fii màndaxe mathématique xam-xam yooyu yëpp ngay boole mu bokk ci sa biir xel boole kook jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy am sa biir kër wala yenn yëg-yëg yoo xam ne wala yenn xibaar yoo xam ne yëg nga ko daanaka ci penc bi ak ñoom seen ci politique ba la wala ci football ba yëg nga ni De Bruyne dugal na sànq information nga dugal ko sa biir xel yooyu yëpp ngay boole teelu boobu ngay def day mën a segg seetantal dalal bu baax a baax yooyu xibaar yi nga xam ne ñëw na si biir bopp ndax yooyu kat bu dajaloo ci biir bopp nit ki day dem ba day doon stress ci moom day jaxasoo day ànd ak pëccoxoo ci moom day mel ni rek jolosi bii ngay jëfandikoo bu fekkee moom ngay seetaan ni vidéo bi jolosi gi bu fekkee dafa bari ay tâches yu muy def maanaam ay liggéey yu muy def di filmer di seetaan vidéo di lënku wala di yenn saa nga ci fond du jeu di boore liggéey yu bari yooyu noonu jolosi gi day dem ba day tànk day sonn day dem ba day bëgg wala day yéex yenn saay ndax coono bi nga xam ne yaa ngi ko koy teg ak liggéey yu bari yi nga xam ne yaa ngi koy dugal ci biir bopp jolosi gi loolu nag noonu la nit mel njeexit yi nga xam ne teylu mën na koo andi ci nit mooy wàññi stress bu baax a baax wàññi jaxaso bi ci boppam xam na ne stress feebar yi nga xam ne stress mën na koo andi ñu doon da koy wàññi rek waaw loolu lu am solo la. loolu nag moo tax borom xam-xam bii di Bramshi Pitara
patrie ji ne teelu boobu ngay def day beesalaat sa xel mi maanaam da koy yeesal te mooy def gi ngay wala bàyyi xel bi ngay bàyyi xel sa xel mi ci noy bi nga xam ne yaa ngi koy noy bu fekkee da ngay def teelu wala da ngay def méditation. waaye méditation boobu wala teelu boobu dafa doon loo xam lu yàgg ci àdduna la daanaka cosaan li mi ngi nekk ca Inde ca daanaka ca mbatiitu Indu ñoom ñoo bari luñ ko doon pratiquer am na ñu wax ne ñëw na ba ci Égypte bu njëkk ga daanaka asa Afrique bi ñu fa nekkee daa wanoon def yooyu teeyu yu mel waaye foofu ca Inde dafa am xeetu teelu yu wuute xeetu méditation yoo xam ne yu wuute la waaye ñoom ñoo bokk njeexit wala ñoom ñoo bokk daanaka dañoo wuute ci nañ koy defee ak nañuy amalee ak kéew ga nga koy defee ak ñoom seen waaye daanaka njeexit li benn lay doon wala njeexit li daanaka du bari ak wuute bokk na ci méditation yi wala teelu yooyu nga xam ne ñu ngi koy def ca Inde benn bi di sadahana di lay andil ay yokkute ci wàllum ruux wala yokkute wala ay yéen a nga xam ne ay pratique spirituelle la faral di def beneen bi di mawuna nag mooy maanaam da ngay noppi di déglu nooy gi nga xam ne yaa ngi koy def wala di nopp di déglu beneen bi di pranayama nag di mooy ngay bàyyi xel bu baax a baax nooy ak nokki bi ngay def maanaam ngay contrôler di yamale di settantal nooyi wala nokki bi nga xam ne yaa ngi koy def beneen xeetu teelu bi nag di mantra nag mooy maanaam ngay wax wala ngay baamtu benn kàddu wala ngay baamtu benn baat wala ngay baamtu benn way wala ngay wax di baamtuwaat di répéter mel na mbir di ko bàyyi wala xel bu baax beneen bu mujj bi nag di jaana nag di baatu sanskrit wala indu foofu ci Inde boobu nag mooy bi waral tey suñu waxtaan bi te moom la ñu di tojal ci na lañu koy defee jaana boobu nag mooy teeyul bi leen di wax daanaka mooy teel bi gën a siiw bi gars yi di ëpp lu ñuy def ndax daanaka moo gën a jàppane ci ñëpp te ñëpp ko mën nañ koo def waaye teewul nag nit ñoo ko mën a def dafa doon jëf joo xam ne doon mbir mu am solo moo xam ne ñëpp mën nañ ko def at moo mënti am âge boo mënti am nit ki mën na ko def muy góor muy jigéen amul loo xam ne dañ naan góor ñoo koy def jigéen ñoo koy bàyyi wala jigéen ñi kas ñoo koy def wala ngir yëfu mag ñi kas la waaye xale yi sax ci boppam ñoom ñoo koy faral di gën di mën ndax xale yi ci seen biir xel bariwul xibaar yu ñu jot te bariwuñu ay pensée wala bariwuñu ay xalaat yu ñuy faral di xalaat wala amuñu jafe-jafe àdduna ba ñoom daanaka ngir ñu mën a toog teelu dallu déglu seen bopp dalee doon leen di yomb ba ci seen cër sax ngir ñu mën a farankolaay xeetu toogin woowu wala mën a teelu seen bopp déglu seen bopp day jafe day yomb lool ci ñoom ci seen cër ngir ñu mën ko def ba ci seen xel xale ñoo koy gën a mën mag ñi waaye góor mbaa jigéen ndax waruñ ko def ñëpp ko mën a def saawaay ak ci mbatit boo mënti nekk moo xam nga dëkk Amérique nga dëkk Siin nga nekk séeréer mbaa nga nekk pël moo nga nekk wolof wala nga nekk joolaa kum wala saawaay dëkkal fu la neex mën ngaa def méditation di teelu xanaa sax xëy na yenn saa yi njóobeen ni ñoo ko dul mën ndax njóobeen ni ñoom bu ñu lekkee ba suur wala lekk ba rek ñoom day jafe loolu ngir ñu mën a teelu ndax bu ñuy toog di teelu sax dañuy nelaw loolu laa ragal ñoom day jafe ci ñoom ngir mën ko def waaye ñëpp mënuñ ko def ba mu des njóobeen ni moom jëru sax ñu leen koy digal ndax lu baax ñoom waru jublu ci ñoom dafa am solo lool nga koy def te dina mën a dalal sa xel loolu defe naa boo demee ba war koo def war nga tànn bu baax a baax noo ko war a defee noo war a defee teelu boobu noo war a defee méditation boobu noo war a dalal sa xel liggéey boobu nga xam yaa ko war a defee ngir sa jëmmi bopp waaye itam ni ngay seqee ak nit ñi waaye ni ngay nekkee ci penc mi war na nekk loo xam ne boo koy def war nga jël matukaay yu bare jafewul nag matukaay yi ngay jël jafewul de lu daanaka fu nekkoon ko dina ñëw si ni nga war a defee teelu boobu noonu bul yaakaar ne sëñ bi da nga war a dagg sa bopp miti lu boobu noonu war a mën a xoos ngir mën a def méditation déedéet boo def méditation bi ci njëkk mooy tànnal barab bi nga koy defee barab bi nga koy defee nag jafewul xanaa xëy na Sénégal fii ngir nga am fi barab boo xam ne barab bu dal la ngir mën a teelu mën a concentré ci sa jëmmi bopp lu jafe la waaye concentration boobu mën nga ko defee sa kër barab bi nag mën nga ko defee sa biir nekk mën nga ko defee sa biir saal mën nga ko defee ci oto ngeen di dawal woto war a tukki nga jël yenn simili wala yenn waxtu nga def teelu boobu noonu loolu mën na nekk mën nga ko defee fu nekk mën nga defee ngeen toog di waxtaan ba ci yàgg nga toog nga def teelu bi waaye liñ ci gën a tàmm te li ci gën a am solo te bokk ci teelu fii Afrique di méditation africaine mooy nga defee ci barab boo xam ni barab bu mindara la maanaam barab boo xam ne dafa bari gàncax wala barab boo xam ni daanaka li la wër yëpp kéew gu mbindara la te bu ñu fàtt ne nit ki ak ku mu mënti doon surtout nag ki nga xam dafa maladie dafay bari lu muy jokkook mbindare yi maanaam dafa bari lu muy jokkook nature bi bari lu muy jokkook gàncax geeg muy jokkook
ngelaw leeg ñoom seen ba bari lu muy jokkoo itam jaww ji. bu fekkee seen kër la sax gannaaw ñu ngi nekk ci dëkk ba wala réew moo xam ne dafa bari yoo ak weñ mën ngaa wut sànke wutal mën nga sax payang nga dugg ci biir payang bi toog ci biir payang bi teelu déglu sa bopp déglu ni ngay noyyee ak déglu itam sa biir xel loolu itam mën na laa noppal ci lu bare bari. waaye itam nga xool sa melokaan boo tam lu ci am solo la sa melokaan noo war a mel daanaka sa colin li ci ëpp solo ndax colin bi itam warul nekk colin boo xam ne colin bu xat la wala di sol yenn pain yi wala di sol yenn crop top yi nga xam ne day xatal sa yaram ba yow doo mën a teelu li nga war a teeloo. vraiment sax bii ma sol baax na ndax bi ma sol nii yëre bu yëmbax la yu mel nii nag lu ci baax na ci sol yëre yoo xam ne yëre bu yëmbax la wala yëre boo xam ne du lu mën a xat du la mën a gêner wala yëre boo xam ne du mën a naj sa yaram ba yow ni nga mën a teeloo sa bopp day am lu lay laal wala loo xam ne day génne sa bopp ci concentration boobu nga war a def ngir mën a teelu sa bopp. waaye itam ñu ñëw ci ni ngay defee teelu boobu xam naa ne naa ba tey boo xagoo na ni ñuy defee teelu boobu yaa ngi wax rek ni nga koy defee nag moo di ginnaaw bi nga tànnee barab bi tànn sa melokaan ni nga war a mel ak fi nga ko war a defee ak kéew geeg ñoom seen booy teelu taamu nañ ci nga farankulaay lem say loxo lem say tànk toog banku waaye itam mën ngaa bañ a banku boobu mën ngaa sax taxaw waaye taamu nañ ci loolu ngir nga xam ne sa yaram yëpp day fermé wu day tëju xam da ngay mën a concentré wu da ngay mën a bàyyi xel ci sa bopp. ni nga koy defee mooy boo farankulaay wala boo taxawee wala boo toogee mën nga toog sax ci chaise wala foo mënti toog bu mënti doon baax na boo toogee da ngay noyyi ci sa bopp noyyi bu naturel nag nekkul noyyi boo xam ne yaa koy forcer sa bopp bul gaa sa bopp noyyi bi bàyyil sa yaram bi noyyi gannaaw sa bakkat bi ngir noyyi la sa biir ngir noyyi la bàyyil mu noyyi boppam bul ko forcer noyyi bi léegi da ngay toog nga noyyi gi nag ci suuf lay jógee jëm ci kaw bu jëmee ci kaw dina am loo xam ne day génn ci gémmiñ nga bakkan gi waaye dina am loo xam ne day dem ci bopp bi loolu di dem ci bopp bi nag daanaka moom mooy teyal sa xel am liggéey bu bare bare nga xam ne dinañ ci ñëw moo ko def ci sa biir bopp ci njeexit yi nga xam ne mën na ko andi sa yaram toog boobu ngay toog nag déglu wala bàyyi xel nooy bi ngay nooy da ngay def concentration sa bopp bi ngay def ci nooyi bi waaye bul force nooy bi jëlee ko ci suuf mu yéeg ba ci kaw boo koy def di ko def waxtu yi mu war a toll nag wala simili mu war a toll am na ñu taamu ne nit ki at bi mu am loolu la war a def ci waxtu limi yi wala simili yi nga xam ni ci la war a def méditation loolu nag mën nga taamu mbir moomu waaye itam mën nga tànn waxtu wu la neex ndax sama masque ñoom daanaka fukki simili ak juróom 15 minutes dong la ñuy def daanaka suba si def yeneen 15 yi ngoon gi terewul waxuñu nag 30 ans la jëm waaye dañu ne 15 yoo lañ ci taamu wala lu toll ak ñaar fukki simili wala yenn saa yi fanweeri simili yaa xool simili bi la doy mën nga def sax fukki simili mën nga ko def sax juróomi simili saa waa ji maanaam concentration bi na am rek daanaka jëf ci am nga mën a jël yasar gi nga xam ne yaa ngi koy dugal ci biir yaa ngi koy noyyi mu jóge ci suuf mën a yéeg ci kaw nga mën a dugalaat beneen air bu baax mën a dugalaat beneen yasar boo xam ne bu mën a andi njeexital ci sa yaram la. boo koy def nag ngir mu gën a baax mën nga cee boole ak ndégtu maanaam son wala instrument boo xam ne instrument bu dal la instrument boobu nag taamu nañ ci 430 Hz muy ñeenti téeméer ak fanweer Hz maanaam xeetu ndéggat la boo xam ne bu ngeen duggee ci yenn plateforme yu bare bari wala yenn lënkoo ci ci lënd gi di ngeen ko fa fekk di ngeen xam ne Hz bi wala daanaka fréquence bu baax la muy 430 Hz di fréquence boo xam ne bu dal la bu mën a defaraat sa xel la bi mën a andi njeexte lu bare daanaka day faj lu bare nit ki ci xelam ak ci biir yaramam. beneen bu contraire na bi nga xam ne moo wuteeg moom nag muy 440 bi nga xam ne moom la ñuy faral di jëfandikoo ci ñiy def mbuub maanaam ñiy def musique ñoom 440 boobu la ñuy jëfandikoo di 440 Hz di xeetu fréquence wala xeetu ndégtu boo xam ne moom la ñuy tëggee seen musique yi moo tax boo xoolee rëm tëmpi bi gën a bari yaa faatu njaay gi gën a bari rëjëx jëjëx gi fa la gën a bari léegi bi nga xam ne moom moo wuteeg moom nag muy 430 mën nga dekk ndégtu bi nga xam ne mën nga koo déglu wala def ko ci sa nopp wala teg ko ci sa wet fu mënti nekk nga koy déglu daal dina mën a tax da lay mën a yóbbu sax ci daal boobu ci teelu boobu nga war a def instrument boobu wala ndégtu boobu moo la cay yóbbu sa xel mën a dal ngir nga mën a gën a concentré wu pas ci musique bi waaye nga gën a mën a def sa xel ci sa jëmmi bopp ak nooyi bi ngay nooy waaye itam booy def teelu ba jeexal ba xam nga def nga fanweeri simili wala nga def ko fukk ak juróomi simili ak bu mu mënti doon maanaam def nga ba daanaka doyal nga wala da nga jàppoon chronomètre bi jeex na da ngay xippi sa bët nànk-nànk ndax da ngaa gëmmoon nga xippi sa bët nànk-nànk toog tuuti daanaka lu mat ay
ñaari simili wala ñett ba liggéey bi nga xam ni teelu bi méditation bi doon na ko def sa yaram te di leen ci ñëw liggéey boobu mën a jàll ci ne mu jàllee dafa mel ni jollo su nga yore téléphone nga samp ci benn jëfeekaay maanaam installé ci benn application boo koy soog a installé dafa am ay diir bi mu am boo xam ni day installé wu ci téléphone bi te waroo ko laal nga xam nga nit ki biir xelam biir boppam dafa mel ni lënd waxuma lënd internet de waaye lënd bi jargoñ yi defar gis nga lënd ni mu mel noonu malaan boobu lënd googu day mel ne xelum nit boo ci lënd googu boo ci defee dara jaxasoo boo muy jaxasoo noonu la xel nit ki di jaxasoowee dafay bari gis nga lënd ni muy jokkalante laal miir turux bi laal miir bëri ni muy taqee ci lu bari noonu nit ki jokkoog boobu di am ci biir yaram maanaam yaram lu bari dañoo jokkalante jokkoo bu li mu amee ci yaram nit ki noonu la amee itam ci nit ki ak mbindaat bi mu dund wala kéew gi mu dund wala jaww ji ak ñoom seen moo tax ñaar wala ñetti simili yooyu ngay toog day mën a tax nga dal bu baax a baax ndax wóorul sax nga def méditation ba noppi rek def rek noppee nga rek nga jóg taxaw boo jógee taxaw wóorul na da nga yàgg ci concentration sëñ bi mën ngaa daanu te boo daanu bul ñëw fi nga ne laay méditation ba nga doon wax de wala bi gaa yi di def ma damaa jóg rek daanu këpp yàlla boo daanu tombeeg seen waa kër ñi ngi teg reer wi ci suuf ndeysaan wala añ bi nga jóg rek def méditation rek daanu ci bool bi da ngay toog tuuti daanaka lu mat ñaar wala ñetti simili wala lu ko néew daal na nga toog tuuti ba mbir mi jeex na mu war a jeexee ba nga dellu ci sa bopp ba nga jógee ci concentration bi ngay soog a jug taxaw nag dem doxi sa yitte ndax teelu boobu méditation boobu nit ki bu koy def dafa war a fekk mu war a dem ci ay liggéey wala war a dem ci activité ñaare mën a tax mu def ko mu war a dem ci liggéey wala mu jógee ci liggéey boo xam ne dafay jaxasoo ngir mën a noppal boppam waaye itam ngir mën a dem ci liggéey boo xam ne da koy mën a may yasar maanaam kàttan énergie ngir mën a dem defi liggéey boobu noonu loolu mooy jëriñam moo tax Layla Africa téeram boobu mu jagleel mélanine duppee ko mélanine what make black people black xët juróom-benn fukk ak ñett maanaam page 63 mi ngi wax ni yoonu yasara yu mélanine ñu leen di faral di tuddee yoon yooyu ci njuumte nag yoon yi dooleel yasara maanaam yuy dooleel énergie yoon yooyee dañuy faral di dugalante maanaam dañuy dajaloo di def ay kipango maanaam ay groupe ci yenn cër yi ci yaram maanaam dajaloo boobu ci yenn cër yi nekk ci yaramu nit lay am nit ñi am mélanine nag wala am mélanine bu baree bare ci seen yaram ñoom képp ñoo am fukk ak ñaari kipango yooyu maanaam dajaloo boobu wala groupe yooyu ñi am mélanine ñoom rek ñoo ci am fukk ak ñaar waaye itam ñi nga xam ne dañoo niwale mélanine ñoom lu yées fukk ak ñaar la ñu am maanaam duñu matal fukk ak ñaari kipango yooyu nga xam ne yasara gi ci lay jaar mu wax ne kipango yooyu ne mënees naa dooleel yasara gi ci jumtukaayu loxo maanaam yenn puso yi nga xam dañ koy jëfandikoo ngir mën a dalal xelu nit ki wala ngir mën di liggéey loolu wala yenn saay jokkoo gi nga xam ni jaww ji mi ngi koy jokkoo sa yaram jokkoo bi nga xam ne mbindara bi mi ngi koy jokkoo yaramu nit ki yokku kàttan googu nag mën naa andi wérgu yaram ci jàppale sa yaram ci xeex yenn feebar yi 12 notes musicales yooyu nag day tombeek fukk ak ñaari taxawaay biddiw yi ci jaww ji maanaam day tombeek 12 signes zodiac yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci teeg bi wala ci kaw jaww ji ak yooyu te itam yasar googu di jóge ci suuf di yëg ci kaw day tombeek itam fukk ak ñaari wirgo yu mélanine di 12 couleurs mélanine yi waaye itam day tombeek fukk ak ñaari kër yi nekk ci kaw jaww ji di maison zodiac yi day tombeek fukk ak ñaari kër yooyu di 12 maison zodiac yooyu waaye itam day tombeek fukk ak ñaari kipango yasara yi nga xam ñoo nekk ci biir yaramu nit ki di loo xam ne dafa am solo ndax fukk ak ñaari yooyu di ñi nga xam ne ñoo bari le mélanine daf ci am juróom-ñaar yi nga xam ne ñoo ci ëpp solo maanaam 7 yi nga xam ne 7 principaux la daanaka ñëpp ko am te 7 principaux yooyu noonu dafa bokk ci kër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk wala kipango wala dajaloo bi nga xam ne mi ngi koy def ci sa biir jóge ci naq jëm ci kaw nga xam ne yasara gi ngeen noyyi ak nokki day jaar foofu te ci daanaka ci noyyi boobu ngay concentré boo def sa teelu ci fukk ak ñaari kër yooyu nag juróom-ñaari Layla Africa def na ci ab kalasaan maanaam ab tableau niki fukk ak ñaari yi ñu jotul lim léegi mi wax ne kalasaan boobu day wane ak tolloo gi am diggante yeneen njariñ yi ak fukk ak ñaari kipango yooyu wala fukk ak ñaari kër yooyu wala fukk ak ñaari nga xam ni fa la yasara gi di jaar yéeg ci kaw set yi nag lii la wirgo yi mélanine ak juróom-ñaari kipango yi maanaam 7 groupe yi nga xam day tombeel ak 7 glande yi ñi mën ci lim biñ ci gën a xam di glande pinéale waaye itam day tombeel itam ak juróom-ñaari turu hiéroglyphe yi di 7 noo yi nga xam ne ay turu hiéroglyphique la di mbindum ñeccoru
waaye itam day tombeel ak juróom-ñaari wirgo yu chakra di 7 non chakra yi. ci kalasaan boobu nag ngir ngeen gën a mën a nand fi ñuy waxee bu fekkee njóobeen réeréguñu ci kàddu gi ñuy wax ngeen jéggal na ko yéen njóobeen waaye dañuy joxe ndiral rek ci juróom-ñaari kippaango yooyu wala groupe yooyu di joxe ci benn rek ngir nga mën a dégg daanaka énergie bu jógee ci suuf wala yéeg ci kaw fu ñu mën a jaar yëpp ak njeexital yi mu mën a andi ndax ci kalasaan boobu bi ci njëkk di glande pinéale di ab glande boo xam ne glande nag fa la nga xam ne yenn hormones yi maanaam sérotonine wala mélatonine ci biir bopp fa lay defaroo. sérotonine ku ne xam ne njëriñam mélatonine yàgg nañ koy leeral ci waxtaan yi fa la boobu nag barab boobu wala cër boobu mooy defar sérotonine yooyu di glande pinéale daf cee bokk ci bu njëkk bi daanaka glande pinéale boobu moom mooy tombeek ak turu hiéroglyphe bi wala turu mbindum nature bii di ix ñu koy wax ax ca Égypte gu njëkk ga waaye itam muy tekki ruu lay doon wala am ci français maanaam glande pinéale boobu day tombeel ak ruu wala itam di tombeel ak wirgo bii di xeme bu nëtax di couleur indigo lay tombeel di xeme bu nëtax waaye itam day tombeel note musicale bii di si kippaangu gi bu mélanine bu ñetteelu bët di troisième œil boobu nag am na ñuy faral di wax ni daanaka moom moo nekk ci glande moom mooy glande pinéale ci boppam waaye troisième œil boobu moo nekk ci digg bopp bi nekk fii ci biir bopp nit te yasara bi nga xam ne wala énergie bi nga xam ne day jóge ci suuf di yëg ci kaw fa lay teewi te fa lay defee liggéey bi nga xam ne war na koo def ci biir bopp nit. waaye ñetteelu bët boobu leen di wax nag bokkul ak sunu ñaari bët yi nii bokkul ak sunu ñaari gët yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam te ñu ngi koy gis ñetteelu bët boobu nag dafa nekk daanaka dañ ko tuddee ñetteelu bët rek waaye du bët dëggantaan waaye dafa nekk loo xam ne day gis maanaam bët bu nekk ci biir bopp nit la. li mu la mën a jariñ nag moo di xam nga suñu ñaari gët yi nga xam ne nag yow ñaari gët yi nga xam ne moom ngay xoolee vidéo bi nii dafay gis loo xam ne physique la maanaam lu nit ki mën a teg loo xam wala nit ki wala dafay nekk yenn douce maanaam onde yi nga xam ne nit ki mën na koo gis wala ay leer yi nga xam ne nit ki mën na koo teg bët waaye ñetteelu bët boobu nekk ci biir bopp nit ki te nekk foofu te di glande pinéale te di yasara gi di mujjee foofu te du defaroo foofu ñetteelu bët boobu day gis li nga xam ni ñaari bët yi mënuñ koo gis maanaam loo xam ne métaphysique la wala loo xam ne nekkul loo xam ne nit ki mën na cee teg loxo ñetteelu bët boobu nag nekk ci sa biir bopp daanaka yasara gi bu jógee ci suuf ba yéeg ci kaw foofu lay defaroo moo tax ñenn bu ñuy faral def méditation di bëgg ñetteelu bët boobu ubbeeku waaye képp kuy def méditation bu yàggee sa ñetteelu bët boobu dina ubbeeku di nga nekk nit koo xam ni nit ku dal la ci ay jëfam ci ay xalaatam ci ay gis-gisam waaye ci ñu war a dundee ci penc bi ba ci si liggéeyam day am ak njeexital sax ci liggéey bi ngay def moo xam nga nekk ci pekk maanaam bureau moo xam nga ngay def mécanique moo xam ngay liggéey bu mënti nekk day am ak njeexital ndax teelu bi nga xam ne yaa ngi koy def te sa ñetteelu bët boobu di ubbeeku ndax gis nga bu bët xulleekoo rek xel xolleeko te xel moom bu xolleekoo mooy ñetteelu bët bi ubbeeku na wala sa troisième œil boobu noonu ouvrir nga ko bu ubbeekoo nag lu bare bari loo xam ne lu nit mënta teg loxo la lu nit mënta teg loxo wala loo xam ni sa ñaari gët yi ci kanam mënuñu koo gis sa bët boobu nekk sa biir bopp mën na laa may ngir nga gis ko waaye itam ñetteelu bët boobu dafay day jokkoog bu baax a baax jaww ji day jokkoog bu baax a baax yi nga xam ni wala yenn mbir yi nga xam day jóge ci jaww ji ni ki rek maladie yi nga xam ne da koy jokkoog ceeñeeru jant bi noonu la mel ndax day wàcc ba sa biir bopp noonu la jokkoo ko mën a amee noonu la connexion boobu mën a amee ci ñetteelu bët bi waaye nag di jéem ubbi sa ñetteelu bët loolu du ñëpp ko war a def dañ koy leeral bu baax a baax ndax tem nga gis benn njóobeen bu ko jéem ba far ñàkk am xelam ndax du ñëpp ko war a def te du ñëpp ko mën a def sax tamit boo koy def nag yenn saay dina ànde ak bopp bi métti waaye itam sa yaram day woyof lool sax waaye sa bopp moom day faral di métti waaye du métti bu baax waaye day faral di métti rek yenn saay loolu day war ne am na lu muy tàmbale di liggéey ci yow maanaam yaa ngi ci yoon bu baax bi nga seetlu ne sa yaram day dal sa yaram day da ngay doon koo xam ne ku njaxlaf la waaye sa bopp day diis waaye looy gën di dem ci teeylu bopp di gën di méditer da ngay yëg ne sa bopp day gën a woyof ngir nga gën a xalaat du dund diis da ngay doon koo xam ni dara du la fëkk te bopp bu dal ngay am te xalaat bu rafet da lay yomb ci nit koo mënti doon ndax mbir moom lu baax la fu mënti jóge baax na mu jóge Afrique mu jóge Chine mu jóge fu mënti jóge baax na da nekk loo xam ni lu baax ci nit ki la waaye ki nga xam ne nag dafa mélanine ci moom la gën a baax te bu fekkee du ko faral di def njeexit bu baaxul bi ci moom la gën a daal njeexit bu baaxul bi nag xam naa ko xam ngeen ko yàgg nañ koy yaatal suñuy vidéo du ñëw fii tey di leen ko fàttali
lu ngeen xam la lu ñu xam la day mel ni rek ni ki tàggat yaram day mel ni ki lekk lu baax ci nga xam ni dafa am mélanine noonu la ñàkk def méditation mel da ngay doon ko jaxasoo mën nga def na yeneen xeetu méditation méditation du yéeg as yu leen wax de méditation africaine am na si yoo xam ne nit ki buy fecc yenn fecc yi dal la maanaam yenn tëgg yi nga xam ne tëgg yu dal la nit ki ci yëngal yaram di concentré wu ci boppam wala yenn saa yi nit ki di way yenn way yi nga xam ne ay wayu dal la mën a concentré wu ci boppam ku ci nekk mën a ko def am ñoo xam ne ñuy jëfandikoo yenn mbindare yi ngir mën a def méditation yooyu yëpp ci la bokk waaye du bii kese limal am ñoo xam ne mën nañ koo def ci beneen mbatit moo xam ñi nekk ci leneen ba war a mën a def méditation waaye mën a dalal seen xel loolu itam lu ci mën a bokk la du ne rek bii rek moo am te bii rek moo baax te ku ko deful bokkul ci yi nga xam ne mën naa ne jeexit bu baax. lii nag moo nekkoon waxtaanu tey bi bu fekkee am na loo xam ne jub nañu ngeen jéggal ñu te béquñu corriger ñu ci ñan sewaay bi ndax loolu mooy seen taxawaay defe naa loolu la ñu jàpp ngeen corriger ñu ngir bu beneen yoonatee ngeen mën koo defaraat ci wax ji ak lu mënti nekk ak ci yenn yi nga xam ne génnee nañu ko moo xam lu ñuy dund la wala loo xam ne xam nañu ko ngeen jàppale te ngeen wax ñu seen xalaat yéen bu ngeen def méditation ñaata waxtu ngeen koy def wala ñaata simili wala fan ngeen koy defee ngir ñu am luñ ci xam ñun itam mën koo dolli ci suñu bopp ngir itam ñi nga xam dañuy dawal njën sawaay dañuy lire commentaire yi ñu mën a xam itam ñoom nuñ koy doxalee wala ñi nga xam ne bees lañ ci mën a xam ñoom itam ñu koy doxalee ci kàddu yooyu lañ koy yemale ak yéen di wax ne waaw bëgg na loolu am leen morom ci teewlu bi seen mbokku Laye Ndiaye wala Laye Fanta Ndiaye wala Abdoulaye Ndiaye wala Vieux Sarr moo fi jaaroon jaa ngeen jëf